Boubakary Soumaré moom daal dinay gagné trophée bu njëkk ak clubam bii nga xamante ne mooy Leicester City tey jii ci match officiel am bu njëkk bi mu doon joué ci li nga xamante ne mooy super coupe d'Angleterre ñu koy tuddee Community Shield doxoon diggante Leicester City ak Manchester City. Leicester nag moo gagné woon FA Cup bi tey jii moo dóor Man City benn bal ci dara patt bi la ko dal di lonkal gagné li nga xamante ne mooy Community Shield boobu. kon Boubakary Soumaré gagné na trophée bu njëkk ci match officiel am bu njëkk foofu la ci Angleterre. match boobu le nag gisuñu ci woon ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy waaye nag kii di Boubakary Soumaré moom joué na dugg na ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi donte ne nekkul woon titulaire waaye def na match. ñi nga xamante ne Leicester ñoo gagné benn bal ci dara kii di Kelechi Iheanacho moo daal di marqué benn bii bi nga xamante ni ñii di Leicester am nañu ko comme penalty ci la ko daal di marqué. voilà kon Leicester City ñoo gagné li nga xamante ne mooy super coupe d'Angleterre di Community Shield. ki nga xamante ni nag mooy kii di Mohamed Naby Sarr moom dafa daal di marqué biom bu njëkk ci premier match ci li nga xamante ni mooy championship bu Angleterre ndax kat deuxième division bu Angleterre di championship tàmbali nañu ko ñi di Huddersfield doon joué seen match bu njëkk seen diggante ak Derby County waaye nag dañoo match nul 1 partout. Naby Sarr moo marqué benn bii bi nga xamante ni clubam bii di Huddersfield daal dinañu koy am ci jongante googule. Abdou Diallo moom tey ji titulaire la ci match bu njëkk bi nga xamante ne Paris Saint-Germain joué nañu ko ci Ligue 1 française. xam nga ne kii di Idrissa Gana Gueye moom dafa ko daal di wuute waxoon nañu leen ko ni ki démb waaye nag kii di Abdou Diallo moom titulaire la woon ci match boobu doon tey dafa doon joué comme latéral gauche. ñi nga xamante ñoo di parisiens yi dañoo daal di dóor 3 ñaari bal yi nga xamante ni benn bi mu ngi jógee ci Achraf Hakimi beneen bi jógee ci kii di Mauro Icardi. kii di Abdou Diallo moom full time la dal di play maanaam 90 minutes la joué ci jongante googule. fédération sénégalaise de football tey ji daal dinañ doon def li nga xamante ne mooy seen assemblée générale doon amal ay vote ci ki nga xamante ni moo war a jiite li nga xamante ni mooy fédération bi ci ñeent at yi ñu dëkkmal waaye nag ki nga xamante ni mooy Maître Augustin Senghor moom la ñu dal di falaat moo fi dal di toogaat yeneen ñeent at yi nga xamante ni moo nekk ci suñu kanam. vote yi nag toll na ci 453 ci ay vote maanaam lu toll ci ñeenti téeméer juróom fukk ak ñett ci ay vote waaye nag ñu seetlu ne 449 ci ay vote moo baax am na ñeent vote yoo xamante ni moom bulletin nul la maanaam baaxul waaye 449 ci ay vote mooy li nga xamante ni moom moo baax ci vote yooyu waaye nag ki nga xamante ni mooy Augustin Senghor am la toll ci 326 vote Madi Touré bi nga xamante ni moom ñu bari amoon nañ ci moom yaakaar moom 123 rek la am ci ay vote kon Augustin Senghor moom la ñu falaat li nga xamante ni mooy ñeent at yi ñu dëkkmal moo war a jiite football bi muy fédération bu Sénégal. bitim réew ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé dina dal di jógee fi nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain fii ki semaine ci kanam loolu la kayiti xibaar bi xamle ndax kat nee na Mbappé dafa bëgg a nekk li nga xamante ni mooy leader maanaam njiit la bëgg a doon ci équipe te gis na ne kat loolu mënul am ci équipe boo xamante ni Neymar mu ngi fa kii di Lionel Messi mu nga fa loolu waral na ba kayiti xibaar bi nee na fii ki semaine dinañu dégg lu bees ci transfert Kylian Mbappé ndax dina jógee foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain. Dani Alves gagné na 43e trophée am tey jii gannaaw bi nga xamee ne fan yi ñu weesu rek doon nañu leen xamal ne kii di Alves gagné na 42 ci ay trophée gagné na 43e trophée am tey jii ci li nga xamante ni mooy Olympique Games yi doon am foofu la ca Japon muy Jeux olympiques yi ci wàllum football ci góor ñi nga xamante ñoo di Brésil ñoo ko gagné tey jii bi ñu dóoree Espagne ci li nga xamante ne mooy final bi ñaari bal ci benn Dani Alves am lu toll ci 43 ci ay trophée mu nekk le footballeur le plus couronné au monde jamono yi mooy ki nga xamante ne mooy Dani Alves bu ñuy xool nag moom gagné na lu toll ci li nga xamante ne mooy 6 La Liga muy championnat bu Espagne gagné na ko juróom-benn yoon gagné na lii di Spanish Super Cup muy super coupe d'Espagne gagné na ko juróom yoon gagné na li nga xamante ne mooy super coupe foofu la ci Europe muy super coupe d'Europe Dani Alves gagné na ko ñeenti yoon gagné na UEFA Champions League ñetti yoon gagné na coupe du monde de club ñetti yoon gagné na li nga xamante ne mooy Copa America ñaari yoon gagné li nga xamante ni mooy UEFA Cup muy li nga xamante ni mooy Europa League ci jamono yi gagné na ko moom Dani Alves ñaari yoon. ba tey ji moom kii di Dani Alves gagné na li nga xamante ne mooy Ligue 1 française ñaari yoon gagné na Coupe Confédération gagné na ko ñaari yoon gagné na li nga xamante ni mooy French Super Cup muy li ñuy tuddee Trophée des Champions gagné na ko ñaari yoon. gagné na Serie A bu Italie benn yoon gagné na li nga xamante ni mooy Coupe d'Italie benn yoon. tey jii mu gagné li nga xamante ne mooy Olympique gold medal muy Jeux olympiques yi nga xamante ne mu ngi doon xew foofu la ca Japon muy 43 ci ay trophée muy joueur bi nga xamante ne moo ëpp lu mu gagné ci ay trophée ci monde bi moom kii di Dani Alves.